tëb rëb dina rëbba tëb science rëb tëb xool fu sori rëb tëb dina tëb rëb dina rëbba tëb rëb tëb gis nga mbaaru tëb ba ca kaw ni rës déet du ne rës xaña moo dee rek day rëb rek di tëb di rëbba tëb. waaw justement yow booy yow laay wër yow. man tam yow laa doon wër yow il faut que ñu expliquer yow man ngay jéem a yàq sama der yow grand yow. mais booy yow man du ma sa morom muy wax ay gentleman heureux. man je maa la gën a nekk gentleman. voilà man je suis le seul gentleman heureux dégg nga te yow et puis lii waroo ko sol laa la wax. dindil ma lii laa la wax. xaaral yow xool. booy man du ma sa morom fii man ci koñ bi laa dëkk yow locataire dong nga fi. yow kaay ma wax la nag. loo may wax. déglul ma wax la. waxal ma dégg. man si koñ bi maa la fi jiitu. dégg nga bi may ñëw fii indi sama jàpp maa fi tudd le seul gentleman heureux. waxoo dëgg. dégg nga. mais booy man fii laa juddoo si koñ bi. fii laa màggee. j'ai fait tout le c'est pas vrai. xoolal du ma sa bi morom. ngeen doxu si fii nga ma fekk. wuy ma li ngay wax man maa la si ëpp droit. te lii dinaa ko récupérer yow. dina leer. waaw nga may saf indi fii. samay. xoolal dara laa la joxul. dara nga ma joxul. joxuma la dara. donc daan ka réglé yow. réglé ko. non je vais revenir. eh gis nga da ngay jaay li ngay jaay dinaa ko jënd man faalewu ma la yow. man maa la faale. waaw dinaa dellu si nag te bu ma dellu si nag man maay. waa door. waaw koy wax door yow. door. dégage. waaw dinaa ñëwaat ne du ma ñëwaatee. dina tàng trop pour yow. maa ngi lay tu xaar. vas voir. day mel ni mois de février ak sa gàttaay ah le seul gentleman heureux c'est moi le maestro voilà ah. rëb tëb dina tëb rëb dina rëbba tëb rëb tëb mbaaru tëb ba ca kaw ni rës déet du ne rës raja day rëb rek di tëb di rëbba tëb. waay booy. wala da nga sant nga naa ay sama booy. mais booy looy def nii. waaye ban looy def nii. da nga yaakaar ne gisuma la. mais man yow laa doon seet sama rek. ban yow laa doon seet. yow nga ma doon jéem a làqatu bi may ñëw léegi maa gis nga may jéem a. waaw mais booy yow lan laa lay làqatoo. da nga ma bëgg a jàppee sa ngaat. da nga yaakaar nag man booy Camon Town la nga jàppee ne xëy cëpp la xoolal li am fii nii moo am village. booy bul dund ak man affaire yooyu. waaw ban bul man ay sagare tantaw du jar ma lay daw. man xoolal booy jox am ma sama tabaade. xaalis sinon ma yóbbu la police laa la wax. waaw booy léegi su ma la bàyyee nag léegi damal police. da nga yaakaar ni police yooyu la fi nekk. yow loolu nga may wax. léegi joxuma la tantaw yi demal par police. force nga may jox sama mais booy lan xoolal wax ngeen ji rek xoolal sama rek yow. xoolal da ngay tib sa maa la gën a tib. mais yow booy koo nga. ma ne nga may ma sama jàmm nga naa ma fon. jógal nga jox ma sama xaalis. booy yéen da ngeen di bàyyi ba am seen doole dof yi ñëw. ah kon gis nga loolu yow jógal nga jox ma sama xaalis nag balaa luy gi metti di la ci gën a dal. mais booy yow koo nga bett nga ma trop. booy boo ma gaañee lan ngay bu bëri laa dul mën. non boo ma gaañee lan ngay wax booy. sama yoon nekku ci loolu. waaw ok puusal tuuti ma génne mooy. génnal. booy bett nga ma de je te le jure bett nga sama rek da nga may jéem a tegal affaire yu métti yi booy man gi booy sama rek ten xoolal indi yeneen ten taw yi moom mu ko ah. waa yow ñan la yow waay waay ah non du dara lan moo xew. benn booy bu doon dawal Jakarta quoi ma traversé rek ndeke booy bi dugg ma quoi xam nga mais grawul par la suite la mu laa ni gars yi nañ ma may loxo ma ñëw. luy la yaa ngi ni sa arcade dafa toj. nga ni yaa ngi ni nag pour sa yére ñu yàq ko. non mais booy bi rey na ma mais booy bi waruma ko woon mu bàyyi mu dem dañu waroon ko sax. yow kii il faut nga ñëw ñu dem hôpital yow hôpital nga war a dem. non non boo amee Dafa tamaate rek gaañ. may ma foofu ma xóoyal def ci quoi moom baax na. tamaate. waaw yow ci tamaate dama kaa wasa bi mu juddoo wala. oh booy bul fi nekk di ma indil problème yow tam bul gas bul di enquête quoi dama gaañu et puis lii du dara quoi may ma tamaate ma def ci. yow mii am na lay nëbb de sa affaire dara leeru ci. xoolal bu fi essayé problème demal nga may ma tamaate boo amee lan la dama gaañu kay dama gaañu eh. boy doo jóg may moto. non yow bu ma woon saabu.
mais yow bon sax luy loolu loo raxasoo. waaye ndox kese laa raxasoo booy toxalal buy ma bul dellusiwaat si yooyu. dama ciy dellu si grand lan la. xam nga yow da nga dëgër bopp doo xam nga sama position man affaire tubaab yooyu nekkuma ci ubbil ñu añ. affaire tubaab lu tax nga sol yére tubaab. lii nga sol tubaab ak a defar. yéen xam nga san sa veste yooyu ngay wax ay boy gentleman heure. xoolal kan moo ko defar du tubaab. bul tudd samay veste. dama ne xoolal bàyyi leen seen ñi ngeen di def yéen bu leen arrangé wul rek ngeen di wax ay wax tubaab mel ni nit ñi jàmm fii du ma la seetaan nga fi añ di ma jox ay micro lu leer laa la wax. xam nga yow da nga dëgër bopp ah da nga war a dem nga uti ji liggéey loolu mooy sa feebar dégg nga. xamoo ko feebar. waaw bii doo tijji bool bi. non defal nag lu tax may tijji bool bi dama lay bàyyi ngay añ fii di ma jox ay feebar yow soo ma joxee feebar te yow sax soo ma joxee feebar man yow sama premier emploi bi may xaar suñ ma woowee ni ma kaay liggéey lan laay def. waaw kay nag xam nga wax naa la ko léegi. waaw ma nga noonu nag feebar bi nga gën a feebar bi gën a bon mooy loolu da nga ko war a faj te dem uti ci liggéey. ma ne tijjil ñu añ. doo fi añ. ah booy lii rayu neeg. rayul neeg waaw kon baax na añal. jël doy na sëkk. ah doo añ. añuma jël doy na. Birame doo añ. añuma damay lekk ceeb bi yëpp de. xam añal. ah baax na toogal foofu bu fekkee da nga yaakaar man damay desal ceeb man du ma desal dara laa fi dul desal ah salte dafa rey neeg neegar boo gis mu dee manque de microbe moo ko rey bismillah. dama la ko bëggoon présenté mu xam la. chéri wuy ma di nga bàyyi benn yoon fi mu nekk nii amoo benn temps dama nar a génn dem sama kër copain bi Maysa mi may xaar te dama yàqamti nag. Maysa waaw. kan mooy Maysa. ah kon waxuma la waxam Maysa mooy sama copain bu bees bi fan yii nag moo may daaneel moo may tere nelaw fi mu nekk nii. yow foo toll bay wax waxi góor Bijou tey ngaa tal sa jàng bii moo gën. chéri est-ce que mu tere ma jàngi maa ngi farantu waaye tere maa jàngit kon moo si nekk dañ ci toll fi nga ko toll nii nga ci war a dox sa temps pour xam góor yi di nga boo ko weesoo di nga bëgg dox mu tëll. man de bu doon may yow Bijou damay xaar ba majeur may soog wax waxi góor. ma léegi xam nga lan yow xaaral ba majeur mën nga bàyyi ma rek ni ma nekkee nii fi mu ne nii bu man majeur naa ba pare bàyyi ma rek ma dox li may dox ba pare te et puis sax wax bi mooy am na ku ma bëggoon may sama benn copain fay dafa may topp sa wax rek la may wax nag te namul dara. xam nga lu ma la yéegal. ay waxi copain moom man dugguma si yooyu. su ma si duggee sama yaakaaru yaay tas di. non yow dégg ki mu naan ma sama yaay foofu nga toll kon te sa yaay dox li muy dox ba pare damay wax waxi ancienne boobu yow toogal nag yéene naa la ko torop nag lan la ni. Les cocottes, comment vous allez? waaw. Penda? ça va Anta ça va bien. Ça va. Ku toog nii kii kan la? Bijou la tudd sama camarade de classe la. Ah, Bijou, ça va? ça va bien. Mais elle est très mignonne. ah merci. Bijou, da nga rafet, machallah. ah merci yaa ma dàq. Ça va? ça va bien. xoolal Penda, je dois sortir ce soir. dafa am sama benn mbaraan boo xam ni mooy loolu dama ko bëgg a yëngal. léegi nag dama bëgg ngeen jàppale ma xam nga ma tànn lan laay sol soit robe bi wala haut bi je ne sais pas quoi. xam nga da nga ñeme jaay 5 minutes bari ma tànnal ko man si lay dox. Voilà, ça me fera énormément plaisir ma cocotte. te laa lay tànnal boo demee toj fa. Merci, Bijou. dina bëgg nag. Là, ça me fait plaisir. rëb tëb dina tëb rëb dina rëba tëb rëb tëb dina tëb rëb dina rëba tëb rëb tëb mbaalu tëb ba ca kaw ni rës du ni rës xaja day rëb rek di tëb